13h ci télévision Futur Média mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar li ci gën a fës te ñu ndam ko jukki dina bokk ci mbas meek tolluwaayam ci mim réew jàppale ne ni ki démb ñetti doomi aadama daal dañuy toftalu ci lim mi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu ginnaaw bi nag téeméer ak juróom benn cas positif la ñu am xalif général kullu murit moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nag jamono yi mi ngi sàkku ci askan wi ñu daal di rek dëppook li waa kër docteur daal di santaane ci mbas mi ndax itam jàngoroy coronavirus daal di ñuy abal kàddu yooyu nag mi ngi ko yëkkati ba mu ca noppee itam ka nga xam ne moom moo yor kàddoom moo ko jottali askan wi coowal crèche yi ba tey mi ngi wëy di am xam ngeen ne nag ay bés yële ñu génn nag coow amoon na fi ci ab tout tànk woo xamante ni génnoon na àddina ba tax itam ay directeur ak itam ay maîtresse de crèche ak ñeneen ñi ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàll wi amuloon ab ndaje ca diwaan bu Thiès li ñu bëgg moom moo di nguur bu Sénégal daal di jël ab dogal ñeel loolee naka noonu itam ab loi woo xamante ni dañ ko tëral ci anam wi nga xam ne moom la ñuy ubbee crèche yi financement wu parti politique yi xam ngeen ne boobaak léegi jur na coow ci rek Pastef li nga xam ne mu ngi ko doon def jaarale ko ci xarala yu yees yi ñeel yoo xamante ni dina mën a tax mu mën a wëyal ay activité am coow laa ngay wëy ba tax itam président bu Front pour la République du Sénégal nag jàpp ne nguur gi dafa war a gunge parti politique yooyee ndax itam bu ñu amee seen ay bëgg-bëgg mu ñeel seen ay activité ñu mën a ficci ci seen ak gafaga mën ko def di ngeen teewlu ci la jotaayu xibaar ki nga xam ne moom moo di Djibril Diop moom mi nekkoon ganuk info du matin buñ ci noppee mbokk yi daañu ci toftal li nga xam ne moom la yéen kaay xëy ni ki tey ji ci suba gi bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu rafetlu ànd bi ak télévision Futur Média daañ ko door ak itam tiis wi daal ci kaw conseil constitutionnel génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di madame Bousso Diawo Fall membre la woon ca conseil constitutionnel gis ngeen ko noonu ci samay kàddu télévision Futur Média di ko jaale askan wu Sénégal ndax itam jàmbaar la woon ca la nga xam ne rek ma nga ca doon yëngu. ñu wéyal yi la jotaayu xibaar mbokk yi comme ni ma leen ko junjee woon sànq bi ñu koy door mbas meek tolluwaayam ci même réew jàppale ne ni ki démb ñetti doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot dëddu téeméer ak juróom-benn cas positif la ñu am ci loole itam junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett test la ñu def fanweer ak juróom-ñaar ci ay cas contact téeméer yi doomi aadama nag ay aji tawat jamono yi wér nañu mu mel ni nag ngoroy mbas mi daal di leen di abal mbas meek tolluwaayam ci mim réew yenn ci ay barab yoo xamante ni nit ñi dañ fay faral di daje ñu ngi co doon dicté rek fu waay di dem daal di takk masque mu mel ni am ca jaba bu tilleen nag néew na nga gis ay doomi aadama yoo xamante ni rek dëppoo nañ ak li waa kër docteur daal di santaane jamono yi suñu ay ndaw Maymuna Njaay ak Jaafara Ba demoon nañu fa ngir def ab taxaw seetlu. ci ruqu marché Tilène bi fi la teg taabalam amul benn matuwaay boo xam ni moom la ñuy raxasee ay loxo masque bi waxaalewuma ko lu waral lu ni mel soxna si lii la ñu tontu. wala daf may fàtt waaw man dama am soj waaw jànq ngir yàlla dama koy takk waaw bu ma sonnee bu ma xawee fàtt tuuti ma dindi féexal après takkaat ko dafa fekk fa am ñoo xamee ne seen respiration ba ma kiyul loolu la rek. boo demee ci marché Tilène seetlu bi benn la ñi nga xam ni sax dañoo takk masque nañ ko solee baaxul yëgaluñu seen yaram dara. ah kay dama ko ajoon kay bañ naa ko ba def fii benn takk benn. waaw nan dem ci la bokk kay ah waaw. déedéet man damay takk ba ci bakkan bi damay takk lu nekk sax. non sama masque ma ko def sama poche damaa génnoon ci biir laa jógee quoi damaa génn ñëw pour jënd café rek demaat policier yi non fan yi gisuma leen moom fan yi ñëwuñu. moo ne de doomu réewu Sénégal yi.
jërëjëf Maimouna Ndiaye keneen koo xamante ni tam ñu ngi dànkaafu askan wu Sénégal di xalif général kullu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom moomee nag di sàkku ci askan wi ñu daal di fexe noo xamante ni jàngoroy coronavirus dinañu abal fi ci réew bu Sénégal bokk na ci rek daal di solok masque dandante ak yeneen yi ni xeetoo naka noonu itam dig na leen leneen ni ki tey jii nag ñu daal di koy def mu di jàngum alxuraanul karim ay kàddoom ba mu ko yëkkatee jébbal ko ki nga xam ne moom moo yor kàddu gi di Serigne Bassirou Abdou Khadre ñu teewlu tënk loolee nga xam ne Serigne Bassirou daal dina koy jottali askan wu Sénégal. fii ñu toll ci jamono nag dañoo toll ci jamono yi mbas moo xam ne adduna sépp la daj boo demee ci mbindi Serigne bi am na ci xasida li mu amul wa bàyyi loolu mooy lii amaat rek mooy atu mbas yàgg na fi suñ borom doogalaat ko te moo xam lu tax mu def ko. ndax suñ borom wax na ci alxuraan ne wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum kon doomu aadama lu ko dal rek na xam ne moo ko teg boppam kon nag lii nga xam ne balaa la bu suñ borom wàcce ci kaw suuf suñ borom nee na lañ ci war ñu ñëpp mooy delluwaat ci suñ borom te jéggalu ko def tawassul ci moom loola waraloon itam mu digaloon Cheikh Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil wax ko mu sant bokk jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp képp koo xam ne mën nga ko nga wàcce ab kaamil alxuraan ngir def ko tawassul ak jéggalu tuub delloo ñëpp dellu seen borom mi ngi fàttaliwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dénk wàllu xam-xamu docteur mooy ñi nga xam ne ñooy atibaaw yi di ñi nga xam ne ñooy fajkat yi di docteur yi sëriñ bi liñ santaane ci li nga xam ne wér digg la gis na ne kat ñëpp a ngi ci doon góorgóorlu waaye daa dem ba ñëpp jàpp ne jeex na ba tax ñëpp bàyyi di ko loola nag musiba rek la jur kon nag nee na mi ngi santaat taalibe bi yëpp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom santaan nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu nit ñi gën a wattandiku ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën naa tax jàngoro ji gën a tasaaroo ndax li xew kat ñëpp gis nañ ko te suñ borom moo wax ci alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun te mu fassiroon ne ni ñu koy firee dañuy wax ne ahlu zikri bu dee ci wàllu xam-xam mooy médecin yi kon sëriñ bi naan na leen ci ñëpp diglu ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñ borom jagle loolu. mbas mi ak ñi nga xam ne dañuy faral di wopp ci yenn ci ay diwaan yu nekk fii ci réew bu Sénégal ñu leen di jël di leen indi fii ci capitale bi loole nag la ñu bëgg mu dakk ba tax itam commission nationale bu dialogue des territoires nag daal di jël ay jumtuwaay daal di koy jébbal yenn ci ay kër docteur bokk na ci diwaan bu Ziguinchor ñu teewlu Benoît Sambou moom mooy njiitu CNDT Boubacar Diassi ak Lamine Mandian ñoom ñoo tàttaan ay kàddoom. tey matériel bi ñëw na. distribué nañ ko ñoom war nañ xool léegi lan la ñu gën a soxla pour que nit ñi bañ a soxlaati di dem Ndakaaru wala feneen di faju ji parce que de toute façon tey situation bi def na ba di déplacé wu di dem faju ji sax problème la risque la bu ñu xoolee waa Ziguinchor lu ñu daan daj di dem Dakar pour mën a faju ji di def ay évacuation sanitaire nga xam ne avion mënu koo def ay ambulance lu ñuy jël pour dem risque bu ñuy dem mën nañ cee sax ñàkk seen bakkan wala douleur bu ñuy am pour jëlee ay sunuy doomu Casamance di leen indiwaat fii parce que dañ demoon faju ji Dakar bàyyi fa seen bakkan loolu yëpp pour man dañu war a xeex mu dañ parce que Ziguinchor am na faculté de médecine ay professeurs yu am xam-xam ak ñu xarañ ñoo fa nekk di tàngaat tamit sunuy doom donc comme ni ma koy waxee ak université bi rek ñun soxla comme sunuy doom waratuñu génn fii di dem jàngi à moins ñu war a jàngi loo xam ne amu fi noonu tamit waratuñu dem di faju ji feneen parce que compétence yaa ngi fi li ci des mooy ñu relever plateau médical bi ba nga xam ne kenn dootul soxla di dem feneen di faji ji parce que au contraire nit ñi ñoo war a jóge ci sous région bi di ñëw faju fii parce que Ziguinchor Carrefour sous région. mbokk yi maa ngi leen ko doon junj sànq bu ñu door yi la jotaayu xibaar jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci crèche yi bu ngeen di fàttaliku ay bés yi la ñu génn am na ab tout tànk woo xamante ni rek génnoon na àddina ci ab crèche ba tax itam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu wi nag di sàkku ci nguur bu Sénégal mu daal di tëral ab loi woo xamante ni dina mën a saytu képp koo xamante ni rek bëgg ngaa ubbi mbir mu ni mel woowu la jotaay Cheikh Anta Diop ak Sey Latir teewoon nañu ko ngir daal di koy yeggee askan wi.
ñi nga xamante ne ay maîtresse lañ ak ay directeur nekk ci crèche yi wàcce ko ba ci ñi nekk ci case des tout petits yi ñu ngi fii ab lël ci Tivaouane ngir tàggat nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy yore tout tànk yooyu nga xamante ne ay muumin lañ. petite enfance bu ñu ko waxee mooy waa crèche mooy les cases des tout petits les écoles maternelles ñu ngi fii dajale ci salle bi. Matika crèche dafa jóge États-Unis ñëw pour ànd ak ñun pour jàppale ñu ci la ko xamante ne vraiment mooy formation bi ñëw na ci waxtoom mais dañuy former enseignants yi ba nga xamante ne vraiment ëllëg ci biir daañu mën a yore xale yi ni mu waree. madame Mbaye lii mu indi ak ñi li mu fi fekk suñ ko boolee war na mën a dimbali petite enfance soqali xale yi jàppale leen ñu jëm ci kanam. ñu gis na ci ay bés ni ñu génn nag amoon na ab tout tànk boo xamante ne dafa faatu woon ci benn crèche loolee tax nag ndaw si yor ay tout tànk fële ci États-Unis ñëw fii ci réew mi rawatina Tivaouane dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy tàggat tout tànk yooyu ngir gën leen a jox xam-xam. ku sañoon booy jàngale dara du fa am lu naqari mais nag bu ñu ci loolu passé dañ ciy jàngat bi mooy nañu jéem a xool naka la ñuy def ba légaliser crèche yi du ko mu neex rek ubbi crèche boo koy ubbi dafa am ay norme non seulement norme légale ñi nga xamante ni dañuy liggéey xale bi il faut ñu am formation bu dëgër à la base xam kuy xale bi xam li nga koy jàngal xam na koy évaluer. ginnaaw bu ñu ci noppee nag inspecteur éducation de la formation bu Tivaouane nee na daañu ko jébbal l'école yi ñu mën cee tënku ba tout tànk yi ñu xam niñ leen yore ba benn jafe-jafe du am ci benn. jërëjëf Cheikh Anta Diop cant ak ngërëm ñeel na la ñeneen ñoo xamante ni nag ñu ngi doon amal ab grève boobaak léegi di ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu dem ak dikk moom ni itam démb intersyndical des routiers du Sénégal nag daje woon nañ ak kilifa yi nga xam ne moom lañ dénk wàll wi ngir rek amal ab waxtaan naka noonu itam naam juboo nañ ci ay poñ la sa des itam daañ ko eggale niki ëllëg incha allah ñu teewlu reportage bu Mohamed Samb ak Younous Diatta. Sénégal bi par ma voix en tant que porte-parole nag laa wax levé nañu moo d'ordre bi. maanaam kon ci gàttal waxtaan yi ñu doon amal diggante ñi nga xamante ni ñoo di gréewkat yi ak ministère bi nga xamante ni moo leen yilif dafa mel ni am na saafara bu ci jugee moo di rek ñoom ñi tàmbaliwaat nañ seen liggéey ci dimanche bi ndax gréew bi jeex na li gën a am solo nag ci waxtaan yi ñu doon amal moo di ñu fexe ba wàññi poste de contrôle routier yi. gannaaw UEMOA dafa wax ne dëkk bu nekk 3 postes de contrôle fixe nga war a am ci sa territoire ci sa corridor te gannaaw Sénégal signé na directive boobu kon boog mën nañ jàpp ne dinañ def loolu wàññi poste de contrôle fixe yi yóbbu ko ba 3 postes de contrôle fixe mooy am waaye nag contrôle sécuritaire bi nga xam ne police daf koy def gendarmerie di ko def douane di ko def kooku nag mënut a ñàkk. benn ponk nag boo xamante ni jamono ji ñoom ñaari pàcc yi ànduñu ci moo di njëg gu ñuy fay ci wàllu peese gi te ñu natt ko ci ñaari téeméer. dañ cee wax plusieurs réunions bu ñu mënti defoon nañ ko nañ ñu bàyyeeg suñu 2000 francs gouvernement bi nee na ñoom ministère des transports ministère des finances ak Afripostage ñoom ñoo signé ñoom ñett comme ñoom ñett ñoo signé ne leen topp ñun signé wuñu war ñoo topp. bu ma lee dañ ma ñu gënal bu mënul dañ nag xam nga nu ñuy defam nañ fexe ba oto boo xam ne bi nekk en règle defoo dépassement de poids 2000 francs yooyu bu ko fayati. ngir gën a mun a dooleel kaaraange gi ci kaw tali bi moo tax daañu amal ci région bu nekk benn kër buy yëngatu ci wàllum saytu gi ñeel tali bi. ci kilifteef gouverneur de région force de défense et de sécurité moo xam police moo xam douane moo xam gendarmerie def benn say di defandoo contrôle bi. bu dee ni nag seen jegeñaale ñi nga xamante ni jot nañ leen a teg loxo ci jamono bi ñuy amal bile grève kii ñu dénk kàddu intersyndical bi nag di Gora Khouma moom nag mu ngi jeexal coow li tey xamle ni yoon dina def liggéeyam waxtaani nag ñoom ak ministère bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ci kaw suuf si jeexagul ndax talaata bi daañu ko wéyandi ngir gën a mun a xam ana yan dogal la ñuy jël ñeel ñaari téeméer yi ñuy fay ci wàllu peese. moom Mohamed Samb cant ak ngërëm ñeena la mbokk yi jàppale ne audience solennelle bu rentrée des cours ak itam tribunaux xam ngeen ne ci fukki fan ak ñeent ci weeru janvier la ñu ko namoon amal lu ni mel itam dàq nañ ko ba jëmmi jamono ndax mbas mi ak tolluwaayam fii ci réew bu Sénégal thème bi nga xam ne naroon nañ ko fa amal nag di justice et conflit foncier maanaam wàllu yoon ak wàllu coowal suuf li nga xam ne Sénégal yi nag min nañ ko ci dégg-dégg application de la loi sur
le domaine national discours ba nag ka naroon amal di madame Elisabeth Ndaw Diouf juge bu tribunal bu travail hors classe bu Ndakaaru daañu ci ñëwaat itam ci suñu yeneen jotaayu xibaar ñu ñëw ci yeneen liggéeykat yoo xamante ni nag mer ba futt la ñu def di ñi nga xam ne ñoom ñoo di administration bu Dakar Nav ak itam liggéeykat ya seen diggante yi taxul benn yoon liggéeykat yooyee li ñuy sàq moom moo di ñu daal di leen di jox seen àq ak seen yelleef ni ki démb itam ñu ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi ngir daal di ci àddu Abi Faye ak Modou Diop. ñoom ñuy xëy fii ci Dakar Nav ci anam yoo xamante nit jéggi na dayoo lile metti na leen lool waral na itam ñu jóg fippu te it di ñaawlu doxalinu seen njiit yi. suñu priorité mooy taxawu liggéeykat yi à ce que ñu mën a respecter seen dignité waaw suñu condition de travail ak suñu condition matérielle waaw li ñuy liggéey foofu parce que nit bu mu liggéey il faut mu xelam mën a dal waaw et vraiment on rencontre ces genres de problèmes là suñu société. liggéeykat yi ñu jox leen seen ak seen ak yelleef lu war la waaye seen entreprise bi Sénégal daf ko war a jël daf ko moomilu boppam maanaam mu nationaliser ko loolee bokk na ci seen i mbébét ak yeneen waral na itam syndicat autonome des travailleurs des chantiers navals jóg fipp. convention bi ñu teg convention mécanique générale convention la boo xam ne arrangé wuñu tey arrangé wuñu ëllëg ñun ñu ngi defar ay bateau non seulement avant la privatisation l'État devait penser à la convention de réparation navale pour ñun ñu mën ñoo fay suñu prime de salissure ba pare figurer ko ci bulletin de salaire bi en même temps il y a des rappels de 8 ans yoo xam ne war nañu ko fay. contrat de concession yaa ngi portugais yaa ngi jeex ñun lu ñu xalaat en tant que travailleur mooy ñu nationalité société bi nekk une société sénégalaise bénéficie di dugg dans la caisse du Sénégal. ñaax président de la République daal di ko ñaan mu jàppale ñu. président de la République am na ay projet ci port de Ndayane pour recevoir ay bateaux yoo xam ne ñoo ëpp capacité. ci diwaanu Pikine ñoom ñuy duppee seen bopp SATNAV la ñu amal seen ñeenteel congrès ordinaire waral na itam ñu am thème goo xamante ne xool ëllëgug liggéeykat ya nga xam ne ñoom ñooy jóg di yeesalaat li nga xam ne moo di bateau yi fii ci Sénégal waral na ka nekkoon jiitu syndicat ba tabaat nañu ko ngir mu jiitewaat. Habib Faye mairie bu Koungheul foofee nag lu toll ci 200 millions ak fanweer lañ jàpp ne nag dañu ko luubal ba tax itam ndaw yu FRAPP ak itam benn melo jàpp ne lu ni mel duñu ko bàyyi mu sedd benn yoon daañu ko clamé ci kanamu OFNAC ak itam këru attekaay yu mag ya waaye itam ñooy yëngu ca wàll wa li ñu xam le moom moo di lu ci bëri nag dañ ko jël daal di koy teg seen ak ndoddu te laale wu ñu si mbir mu ni mel ñu teewlu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp. anam bi ñu yore seen commune bi di Koungheul moom la ndaw yi bootu ci ab mouvement beneen melo ak waa FRAPP ñaani bambuk jàpp ne dara awu ci yoon. problème yooyu noonu rapport ARMP bii ngi génn août 2020 bi nii da ko gën a firndeel bokk na ci problème yi Koungheul di dund problème mu stade Koungheul depuis kañ lu ëpp juróomi at ñu ngi commencé stade bi stade mënul pare da ngay gis benn kër ñu jaay ko plus de 4 personnes benn terrain dañu koy jaay plus de 4 personnes wala 5 personnes. rectification mënuñoo concevoir rapport ARMP bi relaté ne 23 millions jël nañ ko def ko ci wàllum mënatoo gis courant ñi nga xamante ni ñoom leen teg ci mairie ba amuñ qualification bi war pour mën di ñu archiver. ñoom ndawi Koungheul yi nag sàkku nañ jamono ji ci mbir mi leer lu ko may daañu yóbbu mbir mi ci yoon. te pare wuñ nag pour banque suñu loxo tant que li ñuy xeex nii amuñ ci solution dinañ ci dem ba jeex lépp lu mu laaj dinañ ko ci def. naam am na lu ñu war a joon ci liggéey bi loolu moo di kàddu yi Souleymane Mboup premier adjoint maire bu Koungheul waaye jamono ji jàpp na ne amul benn jalgati bu ñu nemmeeku ci doxalin bi. rapport ARMP bi amul lenn lu ci lëndëm amul waxuñ ne mairie bi lekk nañ xaalis waxuñ ne mairie bi liggéeyam baaxul dañ ne rek am na lu sooxe ci liggéey bi. passation taxawal cellule defal plan de passation yooyu yëpp yemb na def nañ ko biir wax nañu wàllu archivage bi wàllu archivage dañ ne nuñ koy defee maanaam dafa des te loolu ñun reconnaître nañ ko moo tax marché yi ñu audité yëpp dem nañ gis ne réalisé nañ ko amul lenn luñ ci ñëw ne xaalis bi gën na te gisuñu def mu ngi ci biir rapport réhabilitation bi li ñuy wax noonu de def nañ ko xaajul yegg noonu xaalis boobu ñuy wax noonu xaw ma ñaata lañ wax mais buñ ñëwee dañ leen mën jox le bon chiffre. ñoom waa mouvement beneen melo ak waa FRAPP ñaani bambuk amaloon ab toogaay bu ñaxtu nag li ñu bëgg mooy seen dëkk bii di Koungheul gën a am beneen xar kanam ndaw yi ñu wutal leen liggéey. jërëjëf Omar Ndiaye cant ak ngërëm ñeena la mbokk yi boobu ak léegi gis ngeen ne parti bi di Pastef jaarale ko ci xarala yu yees yi nag mi ngi doon wër ana nan lay utee koppar ngir rek daal di financer yenn ci ay activité naka noonu itam ba ñu ca noppee ministère de l'intérieur daal dinay fësal ab bataaxal ne mbir mu ni mel dëppoowul ak li nga xam ne moom la yoon tëral ba tax itam démb bi ñu jokkoo ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye di président bu mouvement
national des cadres patriotes nag ne li mu xamle moom moo di ñu ngi amal ab ndaje ngir yëkkati wenn kàddu daal di tontu ci loole lépp lu ñeel wàllu financement yu parti politique yooyee nag ki nga xam ne moom moo di Djibril Diop di président bu Front pour la République du Sénégal nag li mu xamle moom moo di lu mu ci mënti doon lu ne war nañ ko waxtaanee naka noonu itam nguur bu Sénégal war na mën a jàppale parti politique yooyee moom moo nekkoon ganuk info du matin du ñàkk kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ba mu noppee ci wowule jotaay daañu leen ko digtal ci suñu yeneen jotaay yu xibaar mbokk yi ñu daal di àgg ci beneen pàcc ci le jotaay mu di li ci yéen kaay yi xëy ni ki tey jii. jëf Antoine wàccal Sonko mbaa Sonko wàccal Félix bu ñu moytul danañu ko dégg ci 2021 gi ubbi l'Observateur kusum taatu Ousmane Sonko ak waa këram di parti Pastef di def ñu naan ko levée de fonds moom le ministre de l'intérieur nee na dak ci loi numéro 81 17 bu 6 mai 1981 ci la Antoine Félix Abdoulaye Diome sukkandiku ba ne yoon mayewu ko levée de fonds gi ñoom Ousmane Sonko di def l'Observateur nee nañu la ca état ba di ragal romb na ñàkk respecté loi bi am na leneen lu ca tey seenum xel loi bi tere financement parti politique yi di jóge bitim réew Soleil national mi ngi ñuy wax ana lan moo ko sabab Maurice Soudieck Dione di gëstukat ci wàllu politique mi ngi leeral ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne li tax ba ñu teg fi texte yu ne mel moo di bañ borom doole yi nekk bitim réew dugg ci réew meeg ni muy doxee ba ci bopp ak baat constitutionnaliste bi Yaya Niang yokku ci ne ministre intérieur bu ci waxee rek def na li ko war ndax waree fa moo di fexe ba parti politique yi ci réew mi wàccu ak li loi bi wax la si ne kay nañu ndajaleem koppar gi ñoom Ousmane Sonko nekk Macky Sall dakkal na ko Macky freiné na Sonko noonee la ko yéenekaay bi bindee ci xëtam mu njëkk ba dolli ñu ci ne waa parti Pastef fa suñu yéenee jëfe li leen état bi sant nee nañu ñoo ngi toog di xaar état bi lu mu bëgg rek danañu ci dem ak moom ministre intérieur di Antoine Félix Diome Les Échos nee nañu xamle na ci communiqué ne nemmeeku tuur gi waa parti Pastef di def bu ci laajum xaalis amee rek ci tas parti bi ci la ñu jëm Cheikh Bamba Dièye nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi réew mi neex na trop fan la ñu jëm ak ñi Guy Marius Sagna faylu ko ne ñu président Macky Sall dafa war a xam ne ni muy doxalee du ni ne bu ko Abdoulaye Wade yónnee woon ay corps de contrôle lu ci mel ne ay IC ak consort kon waxuma la président waaye ab chef de quartier sax du ko doon ci réew mi Le Quotidien nañu ñoom Sonko ay koppar la ñuy wut waaye coow la ñu ca jëleegum ministre de l'intérieur nee na bu ñu ko dakkalul ci tas parti bi la ñu jëm ndax loi bi mayewul financement parti politique yi di jóge bitim réew Biram Souleye Diop di administrateur bu parti Pastef mel ni ku naan ko ci xët mu njëkk journal bi waxi dof Biram ne bu dee am na parti bu ñu war a tas ci réew mi parti APR la téeméeri million ak ñaar fukk ak juróom yu teg téeméeri junni ak juróom benn fukk Vox Populi nee nañu waa Pastef nee nañ dajale nañu ko ci ay waxtu yu néew ci seen nemmeeku tuur bi enquête dina kay nañu xaalis boobee nag ministre intérieur teg na ci ay gëtam nee na su wayaan gi dakkul ci tas parti Pastef ci la ñu jëm Biram Souleye Diop bu parti Pastef nañu ci biir l'Observateur konté di ngeen ko tas ne li ñuy def duñ ci dellu gannaaw lu toll ne lii dee ci we lu rey mbuum dee ca mbóot yu rëy yu maître El Hadji Diouf sulli moom la journal La Tribune xëy ci xëtamu njëkk maître El Hadji Diouf nee na Macky Sall moo leen ne woon fii ba 2024 bëggut a dégg waxi élection ci réew mi candidature am 2024 moom Macky Sall mu ngay gën di takk suuf Les Échos nañu ginnaaw mouvement M23 gi doon defanteeg Abdoulaye Wade ña ca nekk waajal nañu beneen mouvement boo xam ne M24 la ñu ko bëgg a tudde liggéeyam mooy fexe ba Macky Sall bañ a doon candidat 2024 ville yi ñu bëgg a jëlee ci réew mi Source A nee nañu waa Rufisque ñoom nee nañu seen bos du ca bokk seenu ville kenn du ko supprimer duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg yéenekaay bi nañu démb lañ ci doon daje mu dim ndaje mu dajale woon doomi Tëngéej yu bari ñu ràññee ci Seydou Diouf député majorité bi Yatma Fall ak Mamadou Diop Thioune au conseil collectivité territoriale Salam Gueye bu conseil économique social et environnemental ak mbooleem association yi ci dëkku Mam Kumba Lamb ba nee nañu daal suñu bëggee ay Rufisque Est ak Rufisque Est ak Rufisque Nord mën nañu ko dindi waaye ville bu Rufisque di patrimoine mondial UNESCO duñu nangu kenn di ko gas di suul journal Sud Quotidien xëy sulli coowal location ci réew mi ba gis ci ak njublang gu rëy gu ci am ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 2014 ci la ñu indi woon ci réew mi loi bi wàññi lu jaas bi juróom benn at boobu ak léegi journal bi gis ne tey la wàllu gën a aay njëgu location bi dafa sax gën a yokk courtier yeeg bailleurs yi dëkkee fitnaan locataires yi te nag ñu bari ci askan wi nee nañu lépp état bu Sénégal la ndax moom maye bopp bu nuppi rocciw làmmiñ Walf Quotidien mel ne ku naan ko ci dindi bëñ nag ci la jëm ne cadeau bi état bu Sénégal baaxe askan wi ci at mu bees mi dara ca baaxul diwlin gi ak njëgam ci yokku la jëm jéye yi tàmbali te nañu ci réew mi ubbi l'Observateur benn xale bu góor di apprenti chauffeur moom la ñu fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw ba sànni ko ci àllum gunjaan ba ca kees loolee ginnaaw lamb ju ñu fa organisé woon Source A nañu leneen li ci am sax moo di ci jamono ji ñuy tere ay ndaje ki dajaloo ndax coronavirus bi ci la ñu organisé woon lamb joojee ca commune bu Notto Diobass ba faat fa xale bu góor bii di Sonar Sène ci anam wu ñaaw. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye cant ak ngërëm ñeel la mbokk yi fii la ñuy jaar daal di buural jotaayu xibaar yi waa jàppale ne beneen ab Mamadou mi ngi ne may seen ci beneen ab studio bu ñu noppee ci wile jotaay yi itam daañu leen a jëkkil li nga xam ne moom moo gën a fës ci internet bi dig daje ak rédaction bu télévision Futur Média ngoon incha allah ci suñu jotaayu xibaar yi lu mooy loolee itam